على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا ومولانا محمد بهجة كونه وضياء نوره وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki julit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek naa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ci tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla fas yéene ànd ak yéen seen tafsirul quran di ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi ànd ci ak Walfadjri tey nag ñu ngi ci daara yi ba tey tabaarakallaahu tànn fi benn ndongo bu ñu tuddee Mouhamed Jibril Diallo mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi bismillaahi Mouhamed. bismillaahi rahmaani rahiim. inna waliyallaahu allazii nazzala al-kitaaba wa huwa yatawalla as-saalihiin. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. صدق الله العظيم. tabaarakallaahu jërëjëf Mouhamed Jibril ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. yal na yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw wàccee ko ci say waajur
wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ayaat yi ba mu nekk ci sa dënn yàlla dëgg ci mbaaxam sotti ngi ñun ñëpp leer ak alquran ak fu ñu mun di nekk ci àdduna bi xaasal ci borom kër gi Seydi Mouhamadul Amin ak njabootam. ayaat yi mu doon jàng mi ngi ci suratul Araaf tolloog téeméeréelu aaya ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett muy 198 lay toll. aaya yi nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy aaya yi gën a tegtale makaarimul axlaaq ci alquran, aaya yi gën a boole tedd ngay jikko yi tax nga maneeg sa borom, tax nga maneeg sa bopp, tax nga maneeg sa morom. aaya yi ko gën a tegtale ci alquran mooy aaya bi ñu war a tàmbalee tey muy xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. ñett yooyu rek ku ko jikkoo penc moo nekk man faa ne. boo nekkee say bokk da nga mën ak ñoom. danaay wax ne góorgóorlu ba man say bokk góorgóorlu ba mën ak ñoom moo ko gën. maneeg say bokk moo gën man say bokk. ay yi nag dafay wax ne yow yonent bi da ko adressé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu mën a porter message bi indil ñu ko. yàlla ne ko xuzil afwa ñii ma boole laaj ci pénc mi nga nekk seen kilifa dee leen laaj ndes ci seen alal. al afu mooy des ci alal. waaye nit ki lim programme pour faj ci soxlaam lum la fonk fonk boo ko laajee rek ngeen yàquwante. del laaj ndes. kon yow sëriñ bi boo bëggee maneeg say taalibe yi de leen laaj liñ defal. waaye boo fekkee seen jiwu wuñ xolli ba pare pour bëgg koo ji nga laaj leen ko, wala nga fekk leen ñu takk seen alal pour bëgg a tabax bâtiment nga laaj leen ko, wala lu ñu takk pour fas yéene def ko dépense nga laaj leen ko, da ngeen yàquwante. loolu la yàlla wax yonent bi xuzil afwa laaj leen ndes ci alal yi. waaye tamit laaj leen ndes mooy lu jàppandi ci seen jikko yi. bàyyil ñoom lépp loo xam ne dañ la ko jox ci seeni jikko te forcé woo leen ca nga ànd ca ak ñoom. xam nga tey suñ penc mi li koy yàq lu bari mooy forcé mbaax. nit ki lu mu baax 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 boo ko toppee ci mbaax ba mu sës rek gis jikko. mbaax kenn du ko forcé. da ngay bàyyi lam la ca yéene fas yéene jëflante ak yow rek nga def ko. waaye tey nit ki boo ko forcé ci mbaax moom dafay gis ne yow ab baadolo nga. kon loolu la wax yonent bi kon nag sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ndes ci seeni alal te laaj leen li jàppandi ci seeni jikko. yow nga pare pour ànd ak ñoom ci sa jikko bañ a ànd ak ñoom tamit ci seen jikko. moo tax bi aaya ji wàccee Jibril indil ko yonent bee laaj Jibril ne ko aaya ji nga indil ma lu muy firi. mu ne ko inna allaha ya'muruka an tasila man qataaka. loolu la wax. wa tu'ti man xaramaka wa tu'tiya man xaramaka wa tuxsina ila man asaa ilayka. mu ne ko maa la gën a soxor loolu ëpp na afala tafdil. léegi nag Jibril firilee ko noona. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne yéen sama xeet wi mënu leen a maye ba daj ñëpp, waaye man ngeen a jël seen jikko yu rafet yi séddale ci ñëpp ñi am ci. kon jikko ju rafet tàllee ko xar-xaram jëflante bu rafet mën nga cee sédd ñëpp, waaye alal lu mu bëri boo séddalee am ñu amut. kon loolu lépp ci makaarimul axlaaq la bokk. moo tax benn saxaaba dafa ñëw ci yonent bi di ko laaj, muy Saad ibnu Hisham dafa ñëw ci sayyidatuna Aïcha di ko laaj ne ko lan mooy jikkoy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko kaana xuluquhul Qur'an. waaye jikkoom yooya nag boo ko bëggee seet ci alquran demal nga seeti ko ci xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. wala nga dem seeti ko ci wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. wala nga dem seeti ko ca wa'fu anhum wasfah
ayaat yu mel noonu moo gën a feeñal ci koy Seyduna Muhammad moom lay wax ci nii moo tax sama borom wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko xuusi na nga jàpp al afwa ndef xuus na nga jàpp al afwa li jàppandi ci jikko yi ñu day jëflante wa amur na nga sax dàkk di digle bil urfi ci njekk wa aarid na nga dumóoyu anil jaahilina walis tooñkat ya parce que réer day waral tooñ wa imma yantaxannaka su fekkee ne dafa laa xirtal ci jax-jaxal dafa laa xirtal ci jax-jaxal mi na saytaane bàyyi ko ci saytaane nasxun ak soppandiku nasxun bi maanaam naasixun su boobaa rek fasta'iz nga muslu billaahi ci yàlla innahu naka moom yàlla sami'un mooy déggaa kon wax yi alimun mooy xamaa kon jëf yi dellu si ne daal gaa yi nga xam ne ittaqaw teet nañ ak bokkaale teet nañ mbooleem lu leen seen borom tere ida massahum bu leen jotee taifun xam nañu ko jàng am ñu jàng tayfun muy ak jéeneer wala aji jéeneeru mina shaytaan bàyyee ko ci jéeneeri shaytaane yi foofa rek tazakkaru ñu fàttali ko yàlla fa ida ci mbetteel hum ñoom mubsiruna way gis lañ dëgg gisee ko ci neen wa ixwaanuhum seen mbokk ya ñoom mushrikuuna yi seen mbokk ya mooy saytaane yamudduunahum dañ leen di tëbb fil ghayyi ci sànkote te ñooñu di leen tëbb di saytaane suma laa yuqsiruun topp duñ gàttañ lu mukk duñ tekki seen ngebbal caay-caay jëmee ko ca ñoom léegi kon gis nga li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon toujours del laaj ñi nga ànd ak ndes ku bëgg a laaj ndes nag bul forcé hadiya bàyyil nit ñi li seen xol sedd ñu yéene la ko rek nga jox leen ko saa nga laaj leen ko waaye ku saxoo laaj nit ñi ñaareel alal dafa sax ci xol bu buddee sa alal jóge sax ci xolam rek dafay buddiwaale mbañeel ga nekk ca xol ba jëmee ko ci yow moo tax yonent bi bëggul laaj dafa jaayante woon ak saxaaba yi bu leen bokkaalee yàlla rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur yi sarta ba tamit bu leen laaj kenn dara daana dem ci ñoom koo xam ne dafa yore fas yaram wadd ko sax du ko nangoo laaj ni ko jox ma sama yar bi li leen yonent bi tere laaj kon diine ji nekkul diine laaj di forcer nit ñi ñiy joxe loo xam ne sax seen loxoo ko joxe mais fekk na seen xol joxe xut ko yooyu yëpp tabaarakallaahu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa koy tere kon nit ñi ku bëgg ñu lay jox ndes bàyyi leen bañ yéene la ko nga xam ne lii ñoom ñoo ko togg ba mu ñor ñu yéene la ko yëkkati ko jox la ko te fekk laajoo leen ca forcé huloo leen ca su ko defee nag mu ne ko del digle njekk mbaax al urfu mooy maxruuf naka jekk mbaax mooy cosaan mbon dafa gaar si rek waaye pénc moo mën a dem mbaax moo fay cosaan ndax kullu mawludin yuladu alal fitra mbaax gi li nekk cosaan a tax mu ne ko digle ko muy jokk bokk wax lu baax bañ a fen bañ a jëw bañ a xaste koo tene nga dimbale ko te yàlla rek tax loolu naka jekk mooy mbaax maanaam loolu naka jekk mooy xaada ci pénc yépp moo tax ñu ko tuddee maaruuf lu tax ñu ko tuddee maaruuf mooy luñ xam lii mooy liñ xam moom lañ miin lu tax lu bon dafa jëggaan si mais dëkkut fenn dëkkut fi pénc mu mu dem wala famille bu mu dem rek dafa faa jëggaan si mais dëkkut fa moo tax ñu ko tuddee munkar mooy luñ xamut luñ fakk kon mbon dafa jëggaani ganee si fi mais dëkkut fi mais li dëkk ci ñun dëgg-dëgg mooy urfu mooy mbaax jokk bokk wax lu baax koo tene nga dimbale ko koo xam ci moom lu bon nga suturaal ko koo xam ci moom safaan ba nga siiwal ko ba ñëpp naw ko loolu mooy cosaan kooku mooy maaruuf mais nag safaanab loola mooy munkar nekkul luñ xam moom la yonent bi di wax ne su ngeen gisee munkar mooy luñ xamutoon ci pénc bi su boobaa nag na ngeen fexe ngeen jëlee ko fi man raa minkum munkaran fal yughayirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika ad'aful iman waaye waxul maxruuf bu ngeen gisee ndàngam ci pénc mi dëgëral leen ko déedéet maxruuf mooy luñ xam ci pénc mi munkar nag mooy luñ xamut moo tax mu waxee ko noonu léegi nag comme dafa ne ko wa amur bil urfi mu tegal ko te ne wa'rid anil jaahiliina du mooyul tooñkat ya parce que jëhlu arab da koy tuddee zulmu ndax tooñ dafay sababoo ci réer koo gis muy tooñ nit ki rek dafa ko réere xam nga léeg-léeg nga gis borom bu mu oyof nga réere li yàlla laxas ci moom
ba tax nga tooñ ko ngir mbubbam mu oyof ma waaye réeri nga garaat bi ko yàlla jox mën naa am na garaat bu ko yàlla takkal ngir te liggéeyal yàllaa ko jox wala mu am garaat boo xam ne liggéeyal état moo ko jox yow ndeke ki ngay tooñ procureur la wala ki ngay tooñ commissaire la wala ki ngay tooñ maanaam avocat la wala ki ngay tooñ administrateur la waaye mbubbam mu oyof moomu ba tax nga réeree koo tax nga tooñ ko waaye tamit léeg-léeg mbubbam mu oyof mi mën naa nëbbu garaat bi ko yàlla takkal ki ngay tooñ mën naa am wali yóbbu yàlla la ki ngay tooñ xutbu samaan la kon koo gis muy tooñ rek dafa réeree ki muy tooñ waaye bu xamoon ne kii muy tooñ lii la yàlla def ci moom du ko tooñ ak bu xamoon ne kii muy tooñ bu ko tooñee lii moo ko cay fekk du ko tooñ moo tax arab di jël réer di ko tuddee tooñ ndax réer dafay maanaam dafa caa mën a sababoo ak tooñ léegi nag comme urufu lañ xam ak ñàkk a tooñ tamit nit ñi ngay jëflanteeg ñoom ci jikko ju rafet léegi-léeg saytaane nag mooy ñëw fexe laa détourné ca loola moo tax mu ne wa imma yansaghannaka mina saytaani loolu nga mii noonu xam ko bu la saytaane ñëwee cojjal la bëgg la caa jëlee ne la jëlal lu bon nga remplacer ko lu baax jëlal maanaam maandu nga remplacer ko tooñ mu ne su boobaa xamal ne cojjal ak saytaane la muslul ci yàlla ci saytaane musul la ci mbiram saytaane nag am na doole mais dooleem nekkul ci ñëpp abu Suleymaan nitu yàlla la woon dafa daan wax ne man sama noon yëpp ki ci gën a faible ci man mooy saytaane bu taxutoo nag li yàlla sant muy muslu ci moom du ma muslu ci moom dara waaye li yàlla ne ma rek fasta'in billaahi tax fu ma toll danaa wax loolu waaye man mënalu ma dara benn nitu yàlla mos naa ñaan yàlla ne ko damaa bëgg nga wan ma saytaaneeg ni mu yàqalee nit ñi yàlla wan ko benn doomu aadama ci melow butéelu weer doomu aadama bi amee benn xaafu maam yàlla ci gannaaw ci gannaawam tolloo xolam bi mu toog rek moom nitu yàlla ki gis nit ki ni ko yàlla wanee nii mu toog gis saytaane mu amee melaw mbaam xuux ak bakkanam bu gudd ba di nit jël nit ki di ko fóon ba tolloog mbaggam mi ci xóot-xóotam booba ci xaafu maam yàlla ba rek mu samp fa bakkanam booba nag commencé ko jax-jaxal rek waa ji tudd yàlla muslu ci saytaane moo tax kon moom kenn ku ne fa muy jaaree ci yow am na turu ba pare am na ay turam ci nit ki ci jëmmam foo xam ne bu fa dugalee bakkanam ba rek lu mu la bëgg a def loo la ko am na turam boobu bu ko jëlee maanaam prisam bi monté ko ci say tànk mënoo fexe ba doo doxi lu bon bu jëlee prisam bi monté ko ci say loxo mënoo fexe ba doo téye lu bon mbaa nga bind ko mbaa nga signé ko bu ko monté ci sa làmmeñ mënoo fexe ba doo wax lu bon bu ko monté ci sa xol mënoo fexe ba doo xelaat bu bon boole ko di ko jëf bu ko monté ci sa awra mënoo fexe ba doo njaaloo kon fenn fu ci nekk rek moom def na ko am na ci ñoo xam ne nag ñoom prise ya saytaane waroon a installé ci ñoom yàlla kaste na ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan su boobaa loola mënu ci yooyu dara dégg nga kon nag loolu lay wax ci noonu moo tax mu ne inna lazina daal gaa yi nga xam ne ittaqaw teet nañ bokkaale ida massahum bu leen jotee tayfun ceeneer wala taayifun min saytaane bàyyi ko ci jénéeri saytaane te fakkaroo ñoom dañuy fàttaliku yàlla fa ida ci mbetteeluhum ñoom mubsiruuna way gis lañ dëgg wa ixwaanuhum seen mbokk ya te mooy saytaane musrikuuna yooya seen mbokk ya mooy saytaane yamudduuna dañ leen tëbb fil xay ci sànkute su ma laa yoqsiroon topp ñoom tamit duñ gàttañlu saytaane du gàttañlu ci yàqal nit ki mukk ba bëggee jëlee sa sukuraat lu teree nag lay tiim ak ay potom di ko yëngal ne la weddil yàlla ma jox la nga naan fekk booba yaa ngi mar noy bi benn noy rek ngay am buy yéeg mais amatuloo buy wàccati buñ la joxoon daal lim nga naan ko su ko defee foofa rek mën na la faa yàqal léegi nag wa iza lam ta'tihim bi ayatin yàllaay wax yonantu bi ne ko gaa yi de dañuy ñëw ci yow di fàggu pour nga def miracle bi bu ñuy fàggu ci yow pour nga def ko xamal leen ne leen miracle ci boppam yàlla moo ma koy jox waaye duhut man lu may ñëw di ko sàkku su waree feeñ ci man rek yàlla feeñal ko ci waaye naan ko dañoo bëgg montagne yi nga def ko wurus dañoo bëgg nga xamal ñu fii yàlla ji taw bu bëri montagne yi fi nekk dañ ko raase ndax bu ñuy jiyee mu dox dañoo bëgg nga xamal ñu man marchandise mooy dox ñu mën koo jënd stocké ko nga xamal ñu ban heure lay seer heure boobu bu jotee ñu génnee ko loolu lépp waxi dof rek la bu leen ca fekk ne leen man daal li ma yàlla wax yu rek laa leen di jox lantinoor laa awma droit téye dawlin
waaye mu awma droit tamit def dawlin foo xam ne dawlin yàlla sottiwul ko fa moo tax mu ne wa iza lam taatihim boo leen andilut bi ayatin ci kaawteef xaaloo ñu ngay wax ne law la sabaytaha lu taa nga tànn lu taa nga sàkku miracle boobu di kaawteef ci sa borom xul wax leen ne innama attabi'u déet may topp innama attabi'u daal danaa topp dégg nga maa yooxi la nga xam ne wax yuuf na ko illay jëmee ci man wala nga ne innama attabi'u déet may topp maa yooxalul loo xam ne daf nu wax yu ko illay jëm ci man min rabbi mu bàyyi ko sama borom haza lii ma indi leen présenté ko basairu ay layya yu leer naññi min rabbikum tukkee ko seen borom wa hudan jëmmi njub la wa rahmatun yërmande la waaye li qawmin ñeel nit yoon yoo xam ne danañu gëm ñoo ko mën a jëriñoo ngoon nag man liñ ma jox rek laa leen mën a jox waaye munu leen a sàkku ci man lu ma amut munu leen a sàkku ci man ma leen di jox lu ma sama borom waxut ma jox leen ko bëgg ngeen gëm ma lu tax ma def ko mukk kon nag def leen nànk rek te li ma leen joxagum su fekkee ne da ngeen a bëggoon a gëm mënoon ngeen caa jaaree gëm ku am lu mel ni alquran foo jëlee su lu gën a for alquran fa bi ay hadisin ba'dahu yu'minu ban kàddu ngeen mën a gëmati gannaaw alquran ak ban téere ngeen di gëmati ndax mooy téere buy mujj a wàcc amul téere buy ñëwaat gannaaw wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu mufassiruna dañoo wutee ci wàcc ak aaya ji ndax ci sababu nusul bi ndax aaya ji Màkka la wàcc ñii ne li ko tax a wàcc mooy bu ilimaan di xutba yow nga ñëw wala ilimaan fekk la ca amuloo droit di waxati ñu ne waaw aaya ji ba muy wàcc Màkka la te xutba jumaa ba ko yonentu bi def ci Madinatul Munawwara la diireb lu yonentu bi nekk Màkka mos ta julli jumaa dem na sax farataaloon nag jumaa ci moom nag waaye amutoon kartan ak sécurité bu mu ko mën a taxawalee moo taxoon bañ ko farataalee ci moom Banu Qayla te ñu ñëwoon tuub ci moom ci diggante Aws ak Xasraj mu yónnee woon leen gouverneur am booba wala mu yónnee leen woon tabaarakallaahu ambassadeur am booba di Mus'ab ibn Umayr moom ak As'ad ibn Sarara ñoom ñooña bañ nekkee Madinatu Munawwara doon nañ taxawal jullit jumaa foofa te yonentu baa ngi Màkka gàddaa yeegut taxawalul jullit jumaa moo tax léeg-léeg téere yi jame ne ana ban farata gan julli mooy julli goo xam ne xeetu yonentu ba ñoo ko njëkk a def yonentoob xeet wax buñ la ko laajee mooy jullit jumaa ña nekkoon Madinatul Munawwara ñoo ko njëkk a def Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax nañ fa def seen jàkk di julli yonentu bi nekk Makka di julli tisbaar ba muy gàddaay ci looloo waral nag ba yegg si wenn xuur wu ñu tuddee raani taaw ni ko maam Xalifa jàngalee ci Hamsiya foofa la ko julli jumaa fekk ca waxtu wax mu jiite nit ña foofa booba nag mbooloo ma nekkoon ca gannaawam passé wuñ téeméeri nit mu jiite leen julli jumaa ba mu demee nag la commencé di julli jumaa ba ni mu xuyu ju boromam moo tax boo ne aaya ji jumaa lay wax ne bu imaam di xutba fastami'u lahu wa ansitu te lii wàcc Màkka te lee xewee Madina dafay xaw a def sa naaxut boo demee ci tafsiru Xaasin mu ne sababu nusul bi njëlbeenu lislaam doona dagan ngay julli di wax julli wax daanul ko yàq da nga daan ñëw fekk yonantu bi di jiite nit ñi yow nga ñëw kàbbaar laaj maamoom ya nekk ca gannaawam ne kam salaytum ñaata rakkaa ngeen julleegum ñu ne la ñaar lañ am dese na ñaar wala benn lañ xam dese na ñett te du yàq dara ca julli ga kon ndeke diina ji neexoon na de daa nga julli di wax sa soxla di wax ak yàlla di wax sa soxla léegi nag yàlla wàccee aaya ji ne bu ñuy julleeti dafa boo gisee mu def isa quri alquran bu ñu jàngee alquran te fekk julli la ci namm ndax julli ga dañ cay jàng alquran mu far def nag lañ cay jàng alquran mu far tuddee ko alquran jooja ndax da nga seet ne kii julli lu mu néew dana jàng fukki fatiha ak juróom-ñaar ci juróomi julleem yi dana jàng lu mat fukki saar ci juróomi julleem yi loolu nag bëri boobu mu bëri far mu far nag tuddee julli gi far alquran ñëw ida quri alquranu fastami'u lahu kon nag bu ngeen di julleeti bàyyi leen wax aaya ji mooy aaya ji njëkk a tegtale gën a tegtale tamit ne buy kuy xas julleeti amuloo droit wax fuqahaa yi nag ballalu ci ne su fekkee wax ja yaa ko tay julli gi yàqu ne kenn mënu koo réparé su fekkee wax ja tayoo ko da ngaa yokk te ku yokk ci julli da ngay sujjóot ba'da salaam mu atte ba juddoo foofa waaye atte bi tamit iza quri alquran
déggee nañ ci fuqahaa yi seen ak ballalu fastami'u ansitoo la wax ci la Maalik jëlee ne su fekkee dañ lay jiite julli ga nekk julleeg biral ni ki timis ak gexe ak suba bul jàngati noppil jàngi ilimaan yi yóbbuwal na sa jàng ndax bu njëkk ba yonent bi dafa julli di jàng biral saxaaba yi nekk ca gannaawam di jàng biral ba kenn du dégg bu fekkee yow sa imaam day jàng ngay jàng yéen ñëpp ngeen di coow boobaa kenn du déggati dara Ibnu Mas'ud nekk di jiite leen génn julli ñuy jàng ca gannaawam mu ne dafa mel ni moom sax mu ne si hadis mu ne yonent bi dafa leen jiite ñuy jàng yonent bi dafa mel ni maa ngi leen dégg ngeen jàng ñu ne waaw mu ne nag kon xanaa yéen jàngu leen izaa quri'a al-Qur'aan fastami'uu lahu wa ansituu ci la Maalik jëlee na nag kon bu fekkee julleeg biral la bu sa imaam di jàng doy looxal jàngam ya boo jàngut Faatiha baax na boo jàngut saar tamit baax na donte nag benn hadis ñëw na yonent bi ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab julli mënta wér ci ku jàngut Fatiha waaye Maalik nee na hadis boobu am la mais dafa am beneen hadis bu ñëw taxsiisal ko ñu jàng usul ñoo xam loolu hadis boobu am la maanaam bam ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab ñuy julli ñëpp dugg nañ parce que ñuy julli li ñuy bëri ñett rek la ñett rek kay julli benn nga julli yow kenn wala nga julli jiite wala nga julli ñu jiite la amul ñeenteel koo gis muy julli ñetti kaar yi benn la ci nekk benn moom kenn wala mu jiite wala ñu jiite ko imaamu Maalik nag bu yonent bi ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab man ca na mu ñaar ña muy kuy julli yow kenn soo jàngut Fatiha si julli ga du wér soo jullee nga jiite nit ñi boo jàngut Fatiha sa julli ga du mën a wér waaye nag mu ne su fekkee nag dañ laa jiite beneen xadis moo ñëw taxsiisal xadis boobu yonent bi ne qawlul imaami qawlukum demal nga seeti ko ci Muwatta moo indi xadis bi mu ne waxi ilimaan mooy seen wax kon su boobaa nag bu ilimaan jàngee rek jàngi ilimaan ja yóbbuwaal na loolu mooy mazhabu Maalik moo tax kon buy jàngi biral ak buy jàngi yeelu yépp da ngaa am kilifa doyloo ko jël sa julli ji aj ko ca julleem nga su boobaa yéenee roy ca moom su boobaa kon nag doyloo ko ca la muy def doyloo ko ca la muy wax sa nga roy ko ca la muy def bu rukkooxee rukkooxal bu sujjóotee sujjóotal bu toogee toogal bu taayaa taayal waaye bu waxee nag da nga jëlal sa wax ji nga waroon a wax dugal ko ci waxam ca moo tax sax loolu neex naa dégg yaa ngi ni tey boo ab rakkaxa boo ci tardé woon Faatiha ja tardé ca saar wa ñëw fekkee rukkoo ba sa cëree dal ca rakkaxa bu dañ la koy konteel te fekkee woo ca dara Maalik nag ne su fekkee jàngi biral la doylooxal biralu imaam ji mu yóbbuwaale la su fekkee jàngi yeelu la man ngaa jàng ànd ak sa ilimaan waaye nag la nga doon jàng doonte parewut Faatiha jëla mbaa saar wa bu imaam rukkoo ba fa jàng yee ta nga dem rukkoo ànd ak ilimaan kanaa loolu leer na loolu mooy gis-gisu imaamu Maalik te neex naa dégg ci xel tey ñun ñii ñëpp bu ñu amoon soxla ci génn kilifa guddiire mbaa gu àdduna ñu ne dañoo bëgg a dem luy seen soxla ñu ne problème courant bi ak ndox mi ak maanaam yoon ñu ne bu ngeen demee yéen ñëpp wax leen dara du sotti dañoo war a délégué kenn rek ne ko nag yaay suñ porte-parole boo demee waxal ci suñ turkat ko bu waxee rek ne man nag maa ngi wax ci turu mbooloo mi ma ànd ak ñoo ma yónni seen kàddu laay waxee lii ak lii ak lii soo boobaa nag comme seen kàddu ngay waxee bul wax sa waxi bopp waxal rek waxi ñi nga xam ne ñoo la délégué kon nag porte-parole lu jafe la boo nekkee porte-parole ngaa war a wax nag ñi nga xam ne ñoo la jox porte-parole ba seen soxla waaye sa porte-parole laa bëgg a wax sa soxlaay bopp kon tamit yow imaam di porte-parole nga waxal la li nga xam ne mooy soxlaay gaa yi te nga huutu leen ci mooy jàng Faatiha ak saar mu jeex kon nag neex naa dégg buy Maalik kon loolu mooy atteel su fekkee nag mazhabu imaam Ahmad la moom da ngay jàng Faatiha ni ilimaan di jàngee moo xam biral la moo xam yeelu la waaye su boobaa nag buy biral ak buy yeelu yépp yow da nga koy yeelu su fekkee imaam rukkoo gul nga jàngaw saar bu jeexee ba tey baax na bu jeexut bu rukkooxee nga bàyyi saar wa nga doon jàng mbaa Faatiha ja nga doon jàng dem rukkooy ànd ak moom mais daal mazhabu Maalik daal mooy julleeg biral noppi izaa quri'a al-Qur'aan fastami'uu lahu wa ansituu julleeg yeelu jàngal boo paree bu imaam rukkooxee bàyyil sa jàng ge tax nga dem topp ko loolu mooy mazhabu Maalik kon aaya ji loolu la dugal mais ba tey mën nañ cee def iqtibaas ci xutba ilimaan boo fekkee muy xutba boo ko déggee muy xutba waroo wax noppil kooku xadis moo ñëw wax si yonentu bi nee na képp ku dend ak sa morom ilimaan di xutba nga ne ko déglul cellantalar nga ko wax ne ko déglul ilimaan yi xutba sax mu ne faqat laxawta su boobaa yow foga
te ku foo amuloo jumaa ji ñu ne aslan ñu ne amuloo jumaa ju mat su ñuy naroon a am 100% yow mun naa am 60% nga am kon nag lu nit mën a wax ba imaam taxaw sa kanam di def xutba bul yoot lanteeti bul defati dara dañoo bëgg nga teewlu ko sax yenn askaar yi sax ak tasbihaat yi ak takbiraat yëpp denc ko nga teewlu ko ci sa xol nga teewlu xutba ga ci sa xol ndax xutba gi ci jumaa ji la bokk nañuy xormaalee ñaari rakkaa ya yam remplacé noonu la ñu war a xormaalee xutba gi toog bu jekk ànd ak cellantal ak noppi lim ca bokk tax imaamu Malik ne boo duggee ci jumaa ji fekk imaam di xutba soo ñëwee toogal bul def dara toogal boo toogee nag mën ngaa remplacer sa ñaari rakkaa ya nga namoon a julli subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar benn bu ne ñi soo ko defee da nga am yool ak ku dawal ñaari rakkaa muy tahiyatul masjid bi loolu mooy gis-gisu Malik ci xutba jumaa waaye nag bu imaam di dugg fekk la yow yaa ngi ci julli ga bul toog mottalil sa rakkaa yooyu nga doon mottal nga duggoon ba pare waaye dugg fekk moom ko mën ci xutba ga toogal boo demee ci adabul masjid bu Seydil Hadji Malik mu ne su boobaa ñeenti baat yooyu ngay remplacer ko benn bu ne ñeenti yoon nga am yoolam ku dawal ñaari rakkaa boo demee nag ku mel ni imaam Ahmad dafa ne ak Abu Hanifa soo ñëwee fekk imaam di xutba nga dugg si ci bees da ngay julli ñaari rakkaa def ko tahiyatul masjid ndax ñoom ci seen mazhab yi tahiyatul masjid ak naafila defuñ ko muy benn Malik nag moom tahiyatul masjid ak naafila benn dafa lu farat rek naafila ga tur ya nag mën naa ko wutee moo tax ñoom boo ñëwee ñoom dañuy def ne ñaari rakkaa nga oyofal ko tuddee ko tahiyatul masjid nuyu jàkka ji mais ñoom ci seen mazhab mais du Malik ñoom nag xadis biñ jël tegtaloo ko dëgëralee ko ci ne imaamu Malik tamit dëgëraloo xadis boobu dajjihaat loola ñoom seen tegtal gi mooy yonent bi doon a xutba fees na tepp ci téere sunna yi benn sahabi bu ñu tuddee Salik al-Xatafaani yu ñëw fekk ko muy xutba mu ñëw bëgg a toog yonent bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa te oyofal ko mu jug julli ñaari rakkaa oyofal ko ñoom nag nee na digal googu yonent bi digal ko te fekk mi ngi xutba moo tax kon kuy xutbaati boo ñëwee fekk ilimaan di xutba nga dugg julli ñaari rakkaa nga nuyu jàkk gi te oyofal ko noonu ci loolu lañ tegtaloo boo demee ci Ibnul Arabi borom xam-xam bu mag la ci masabu imaamu Malik moom moo gëstu ba xam loola lan mooy cosaan la mu ne Salik mii ab yalwaankat la woon ñu bëri ci jàkka ji dañoo xamoon néew dooleem ci saxaaba yi bu ñuy ñëw dañ koy indiwaaleel sarax te mu bokkoon ki nga doon gën a teel a ñëw yoon bii nag comme dafa tardé bu ñëwoon toog rek ñu bëri danañ yóbbuwaale sarax yañ ko indi woon foofu na ñëwut muy benn ñaareel bi tamit yonentu bi dafa ko doon yaraale ci mboolem saxaaba yi mag mu toll ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jiite ab jotaay nga toog ci àll bi ba kilifa bi ñëwal boppam ngay door di ñëw mu ne ko jugal taxaw nga julli ñaar rakka ba ñëpp xam ne am nga lu mat yeddaange booy dem nga yóbbaale sarax yi gaa yi indi woon pour jox la ko moo tax gisaatoo mu wax ko de loolu la ca namm loolu moo indi loolu moo tax boo gisee àtte te xamuloo contexte ba rek mën nga ci am njuumte moo tax loolu nag yaa ngi koy déggee ci jamono ji tey président bu mu mën a doon bu wootee woon conseil des ministres am na benn ministre moo ñemee toog ba président ñëw muy door di ñëw kooku keroog lañ koy dàq ku toll nag yonentu yàlla Muhammad ilif àdduna bi yépp woote jotaay dem ba toog commencé liggéey ba ngay door di ñëw di làqatu mu ne la jugal ba ñëpp gis ne def nga lu jar yeddaange ndax noonu la leen yonentu lu yaree woon ku ci waroon a def dara ca waxtu wa nga ko war def même bu paasee da ngay nëbbatu Anas ibnu Malik mas naa tarde julli jumaa saxaaba yi julli si bay ñib si muy door a moom jàpp ne ndax booba buñ noddee doo ko dégg presque mu tee dem ci jàkka ja ba muy dem rek seen am ñu génn wala ne jàkka ji tasaaroo nañu moom daal ba mu séenee ñëm njëkk a gis rek la gaaw nëbbatu ci kër gi ko gën a jege mu nëbbatu fa ba ñëpp ñibbi mu door a dem ñibbi kon ñoom loolu la leen yonantu di yaree kon moo tax kon imaamu Malik noonu mooy gis-gisam boo fekkatee imaam di xutba te yow comme dañ laa dëxaloon ne boo demee jumaa ca waxtu njëkk wa am nga yoolab ku jaamoo gëléem bu ñaareel ba ku jaamoo gàtt muy nag ku jaamoo xar mbaa bëy ku jaamoo ca beneen waxtu wa muy ku jaamoo ganaar waxtu wu mujj wa nag mu ne boo ca yegsee yonent bi ne am nga yoolab ku jaamoo nen yow nag kon yoolab gëléem faat na la ak bu nag ak bu xar ak bu bëy jëlal yoolab ganaar bi te ñibbi rek waaye bu fa nekkati di indi xaat yeneen su boobaa tamit nag boo jëlee bis bi yépp ñaar fukki waxtu ak ñeent la 24 heures 24 heures yooyu li ci téere yi bind ne dañoo bañ ko fa naafila yii dañ koo sib
yi dañ koo tere xaraamal ko doo ko seetee lépp passé wu 2 heures de temps 3 heures de temps yow nag su fekkee yool ngay wut jëlal sa ñaar rakkaa yi nga tàbbal ko ci ñaar fukki waxtu ak benn mbaa ñaar fukki waxtu ak ñaar yi amul coow te nga bañ koo tàbbal ci ñaari waxtu yi am coow fekkee coow ngay wut nag sa yëfi bopp la su fekkee yool ngay wut nag ñaar fukki waxtu yaak ñett doy na sëkk wala ñaar fukki waxtu yaak ñaar doy na sëkk kon mag ñi lu ñu indi ci diina ji jëlee ko ci yonentu ba jarta contre ko ci contre tamit doo ci am ndam waaw Malik la suñ mag ñi gëm Cheikh Omar Fouti yi moom la gëm Cheikh na Tidiane yi moom la gëmoon sukkandiku ci moom te moo waxoon ne lépp lu ngeen dégg na maa ko wax mbaa ma jëf ko dem leen ngeen peese ko sariya bu dëppoo waxuma jëfuma kooku kon naxut kenn maam Khalifa wax lam way ne alaysa qaala cheikhu fi l ifada qawlan rawathu l ulama usada ida sami'tu ma numi li fasinu bi shar'i falas qaala fa shar'u dafanu wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwafiqu shar'a wa man lahu ntama kooku mooy premier titre bi ifadatul ahmadiya indi nga xam ne loolu mooy waxu Cheikhu Tijaan gi mu njëkk a titre ci téeram bi lu ngeen dégg ne maa wax mbaa moo jëf jërul sonn peese leen kooku sariya rek waaye boo koy peese nag moom dafa war a fekk nga xam poids de bu Cheikh waxee tonne yow nga xam poids wu liibar ba ko fa mënoo koo peese ndax léeg-léeg Cheikh wax poids boo xam ne tonne lay tolloo yow nga dem jàng ñaari hadis ñetti hadis dama koo bëgg a peese déedéet demal wuti poids ba pare bara nga ko mën a peese waaye Cheikh mos ta wax lu génn sariya kon loolu nañ ci bàyyi xel loolu lay wax ci ni nag moo tax mu ne wa ida quri'a ndéem jàngeef na alquran ñu jàng ko ci julli wala ci xutba fastami'u na ngeen fàkkoo déglu lahoo ñeel ko wa ansitoo na ngeen cellantal loola muy alquran ja kon de la'allakum hóor na nañu ne yéen turhamuna def na yërëm leen kooku amul werante kon dañ leen yërëm taxqiq la waskur nafsaka waskur rabbaka fi nafsika mi ngi wàcc màkka ba tey xam nga jamono ji yàlla yónnee yonent bi ci màkka at yu njëkk yi dafa métti lool ñu nekk ci coono yu bari soo gëmee yàlla di tudd dañu boo ko manifesté sa wax ko ca kaw nga dend ak yéeféer mu dégg ko mën na faa jaaree ray la yàlla ne nag kon ba tey mën ngeen di ma tudd rek ci seen làmmeñ ak ci seen xol bañ ngeen koy biral ndax bu ko yéeféer yi déggee te xamuñu woon ne yéen tuub ngeen lii lañ ko xamee te ñu ko déggee ci yéen mën nañ leen a sonal bu ngeen julli tamit yéen julli man ngeen a nekk ak koo xam ne xamul na sax yéen tuub ngeen nekk ci seen biiram néeg di julli jërul ngeen ni xàddeeku ca kaw ba ñi ci mbedd mi di ko dégg di leen tuumaal ne ndeke yéen dugg ngeen ci diina ji jaaree ca ra di leen rey moo tax booba biiral bëggutoon ñu koy yëkkati ba mu xawee ba jéggi dayoo ñaareel bi tamit fekk yonent bi toog na sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba ñëw kalaame ko ne ko man de romb naa Seydina Omar muy julli waaye biralam ji moom foo toll ci dëkk bi di ko dégg romb naa Seydina Aboubacar ma ngay julli waaye moom buy biral presque soo neexul nopp la muy wax sax doo ko dégg ñii ne yonent bi ci boppam moo doon doxantu guddi romb kër Seydina Omar dégg ko muy biral foo toll dégg kàddoom ci dëkk bi mu romb kër Seydina Aboubacar dégg ko muy biral waaye biralam gi daanaka boo sànniwu sa nopp mu neex doo ko dégg yonent bi nag xëy woolu leen ne yow Aboubacar lan mooy tax booy biral presque kenn du dégg li ngay biral mu ne ko dara warul ko lu dul mel ni mbir yàlla laay wax ak te xam naa ne dégg na ma kon jërul ma fi xàddee ko sama bopp lii rek a tax mu ne ko wax nga dëgg mu ne Seydina Omar yow loo tax booy biral mbooleem ñu nekk ci quartier bi ñu ngi lay yaa ngi leen sànqal ci sa kàddu mu ne ko ñett yi fa tax bi ci njëkk damaa bëgg a dàq démentu ndax julli yi ñuy biral yépp dafa nekk waxtu nelaw ñaareel timis ñaareel am na ñoo xam ne bu jant bi sax seen bët yi sona gée dafay fekk tamit nga reer ba pare da ngay bëgg a tëdd nelaw maanaam boo jëlee suba dañ koy biral da ngaa baaxee ko ci ay nelaw yooyu tax ñu ne la biralal ndax nelaw yi sori la mu ne man nag damaa bëgg a dàq ak démentu ci man moo tax may biral mu ne ko ñaareel bi damaa bëgg gërëm loo yàlla bu ma déggee may xàddeeku te dara taxul may yooxu lu dul moom woowuma sama baay woowuma sama yaay dana ma gërëm mu ne ko ñetteel bi tamit damaa bëgg a dàq saytaane ndax saytaane fu mu dégg sama kàddu fu mu toll rek foofu la xelam ya toll te kon suma kàddu nu mu gën a soree saytaane gën maa sori mu ne ko wax nga dëgg keroog la leen yonent bi woo ba ñëw nag mu ne leen kon nag léegi Aboubacar xawal a yëkkati mu kawee tuuti Seydina Omar xawal a wàccee ngeen dajee ci diggu doomu te xayrul umuri awsatuha di gën ci mbir yi mooy diggu doomu loolu nag diggu doomu googu nag la yàlla lay wax ci nii ci aaya ji ne booy biral jërul xàddeeku ba mu ëpp waaye booy biral tamit jërul ngay wàccee sa kàddu ba mu ëpp
na nga ko na xaw a yéeg mu dajee ci diggu doomu na la aay ji jàngal ni sa mbir yu ne nag diggu doomu moo ci gën. moo tax mu ne ko yow yonent bi waskur tuddal rabbaka borom sax fii nafsika ci sa xol waaye nag tadarruan mbir mu ngay aji toroxlu wa xiifatan ak mbir mi ngi koy def ci ragal xaw fatan la woon ñu soppi waaw gi yaa wa na nga ko na nga biral wa na nga yeelu wa sa yeelu gi duunal jëhri na xees biral da ngay wax ne wa sa yeelu gi duunal jëhri na xees biral xanaa loolu kan mooy diggu doomu minal xawli ci wax nga def ko nag bil xuddu wi ci jullee xëy yi wala asaali ak ngoon yi bam na jullee xëy rek mooy suba ak tusubaar wala asaali ngoon yi mooy tàkkusaan timis jexe kon juróomi julli yëpp dugg na wala tàkkun bul nekk mukk minal xaafiliina bokk ci sàggat ña ku baxi tudd yàlla rek sàggan nga ne li si ne ngal gaawee nga xam ne muy malaaka ya inda rabbika nekk nañ fa sa borom laa yastakbiruuna du ñu rëy lu mukk an ibaadatihi wala ci jaamu yàlla wa yusabbihuuna wa sax nañ dàkk di ko sàbbaal wa yasjuduuna ñu ngay sujootal lahu ñeel yàlla ñooñu mooy malaaka yi bu ne kon yéen nit ñi dem leen ngeen niru ji malaaka yi dee leen fonk tudd yàlla ak di ko sàbbaal ahlu suufa dañuy wax ne wala suufi yu ne dañuy wax ne man laa wirda lahu laa waarida lahu ku xamul wirda doo xam waarit ku bëgg a xam waarit mooy nga am réseau buy bàyyeekoo ci yàlla fokk nga xam dog booy taxoo di ko jàng dem ci kilifa gu la doy mu jox la ca dog su ko defee nag nga mën di ko jëfandikoo loolu mooy tax nga mën a xam waarit muy bàyyeekoo ci yàlla waaye man laa wirda lahu laa waarida lahu ku fi bàyyi wirdo yi muy awraat yi doo maanaam doo xam waarit te waarit nag lu xam solo la ku waarit ci ji jamono mooy réseau bi la mën a jokkale sa digganteeg sa borom te ku ñàkk réseau loo amati amoo dara kon nag jar na bàyyi xel tudd yàlla mooy liy dundal xol tudd yàlla nag ñaar la dafa am lu ñu tuddee isnul am lu ñu tuddee isnul xaas tudd yàlla gi ñëpp bokk jërul kenn di ca daggalu mbubb mooy istixfaar loola ca neex xenul laa ilaaha illallaah loola ca neex xenul ñëpp ko bokk salaatu ala nabi siixa bu mën a doon ñëpp ko bokk loola ci neex xenul waaye nag soo demee nag ba bëgg a ñaan ndigal ci seet yow ban mbubb moo la jox mi ngi mel ni mbubb yi rek bu la ci neex nga jënd waaye bu dara desul lu dul nag dem ñawlu ji foog nga dem ci tailleur bi mu jël sa mesure yow na nga dem ci tailleur bi yàlla mu seetal la mesure ci istixfaar seetal la mesure maanaam ci salaatu ala nabi seetal la mesure ci laa ilaha illallah jox la ko ne lii moo la jot li nga bëgg tamit mën nga koo amee ci lii ba nga ne nangu naa loola foog nga ko war a tax waaye nag boo ne yàlla rek mais jëluma ci kenn ndigal nangam ak nangam kon loo xam baax na waaye loolu nag foo ko fekk boromam du bëri du sax waaye boo bëggee mu bëri nga bëgg mu sax dafay am lim boo xam ne da nga cee jaayante bañ jox la ko loolu rek la boo amee xas am lim boo xam ne wër la par force suba da nga ko def ngoon da nga ko def bu faatoo foog nga fay ko kon fokk da nga sax da sax googa mooy tax mu bëri sax googa tamit mooy tax nga mën a am li nga bëgg kon li yàlla waxoon ne ba waa ji ñëwee di contourné waaw yéen lu tax bu yàlla ne maanaam tudd leen ma lu bëri parce que laa sikran kasiran tudd leen ma lu bëri yéen ngeen ñëw te astaghfirullah te sa nabi mu ne ko damaa bëgg mu bëri rek bëgg mu bëri moo tax ma jël loola ndax loolu boo ko jëloon nga calculé ko at mi ay junne téeméeri junne nangam la yastaghfirul muridu biltisaami 90,000 wa xaddan fil aami boo jëlee lima bu xaddun ak 90 juróom-ñeent fukki junne moom lay tijaan bi def istighfar par at kooku kenn dafa xam ni mu toll kon bëgg mu bëri rek ak bëgg mu sax moo koy waral kon nag su ma bëgg toon guddal wax la ki jël jaayante ñu jox ko wirdo yi tabaarakallaahu ñaata at mi yëpp ñaata yoon lay julli ci yonantu bi ñaata yoon lay wax laa ilaaha illallaah ñaata yoon tamit lay def istighfar loolu lépp li ko doon tey ma wax la lim ba nam toll waaye lu ca mën a am saar wi moom jeex na muy suratul Araaf luñ ci riiri yàlla nañu ko yàlla xamal luñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp lu ci yàlla santaane muy lu ñu war a def yàlla nañu yàlla jàppandal bañ mën koo def lépp lu ñu ci yàlla tere yàlla nañu yàlla dimbale bañ bàyyi ko ci barkeeb sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def saar wi tegu ci mooy suratul anfaal moom nag madina la wàcc li ko tax a wàcc mooy keroog ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama
yàlla may ko mu xare Badar jëlee fa victoire bu rëy nga xam ne ci la raaya lislaam yëkkati ko ba péncam yàlla dootul daanooti mu xew ñaareelu at ca gàddaay ga boo ko doon natt ci weer gannaaw bi yonent bi amee fukki weer ak juróom-ñett ci Madinatul Munawwara ci la xare bi door a xew 18 mois yam fa njëkk a def ba mu amee 18 mois ci booba ci la xare bi xew tëmboog weeru koor fukki fan yi ak juróom-ñaar dëppoo bisab aljuma loolu mooy xare Badar lu sabab xare ba yonent bi moo am information ne Abu Sufyaan war naa bàyyeekoo Saam war fee jaar ak njëggam moomu nga xam ne tey boo ko doon évaluer ay milliards la yonent bi ebal ay saxaba ñi raju Abu Sufyaan nuñ mën a def ba xam fu njëggam a toll bañ mën a dem attaquer leen mën a nangu njëgg mooma ndax njëgg mooma alali saxaba yi rek la ndax ba yonent bi ne gàddaay leer kenn ku ci nekk ni nga toll rek noonu nga déparé ñii sol seen vêtements yi ñii seen i mbubb yu oyof bàyyi fa seen kër ya bàyyi fa seen magasin yi bàyyi fa seen bagage ya loo attanutu rek fa nga ko bàyyi ñoom nag yéeféeri ñëw tëdd ca kon suñu alal lañ jël mu ne kon nag nañ dem dabi suñu alal jooju ñu jël ci ñun yonent bi jël xal li kenn léegi nag Abu Sufyaan ku ñor la ku yeewu la ci la dem ba ci teen bi mu gis fa ay kabinay gëlëm xool ko toj ko mu jox ko ay saari tàndarma mu laaj kam fa fekk mu ne ko daal gis naa fi ñaari nit barki démb ñu toog fii di waxtaan am na sax ku ba dégg mu naan ko njëgg mi léegi tey bu ñëw dina ñëw suba mbaa gannaaw suba bu ñu fi jaaree bu ma liggéeyee fay la ca ci la xool de kabine yooyu mu ne lii de kabine gëléem yi tàndarma la ñuy lekk te tàndarma yi Yasrib la muy Madinatul Munawwara booba ñoom information yi ñu am yëg-yëg la moo gën a garaaw tip top yi xew tey moom nag ci la gaaw rek teggi fekk ànd naag lu mat ñeen fukki gawar alal jooju tey actuellement boo ko doon évaluer rasumal bañ joxe rek ngir jënd marchandise ba ëpp na 2 milliards léegi nag ñu teggi Abu Sufyaan raw na ak njëgg ma waaye Abu Jahlin génn na ne yaa yonent bi dafa ñoo yàq jéem a gatandu suñ njëgg mi nii buñ ko bàyyee nii mu jàll dafa ñuy yàq comme xas nañ génn ñun di dabi suñ njëgg ma danañ dem ba Badar ñu dajee fa naan sàngara suñ jébéer yi way ñu wayal ñu bàkk ñu daje fa ak yonent bi xeex ak moom ndeketoo seen bakkan la ñu jëli fekk njëkk loolu ku ñu tuddee Aatikatu dafa gént bu raglu wax ko Abbaas géntam bi man daal damaa gént benn waa ji war gëlëm ñëw Makka wàcc gëlëm ji yeew ko yéeg ci kaw montagne yi ne xée yéen ñu dëkkee ci xur wi na ngeen foñ jëm ci seen ak nërbalu waay ga loolu daal dégg naa ko mu wax ko ñetti yoon mu jigéen mu dugg ca jàkka jëm nit ñi topp ko mu génnaat yéegaat ci xeer wi waxaat loola xaw ma lan lay fekke de gént gii waaye du nekk jàmm Abbaas waral sa nit ñi mu ne ko nag gént gii daal xam naa du nekk jàmm waaye na xem sama digganteeg yow na xem sama digganteeg yow jooja mu dem wax ko Utbatu mii mbokkam Utbatu maanaam wax ko Walid dem wax ko Utbatu mii baayam xibaar bi tasaaroo nag mujj màkk gi yëpp yëg ko ndax xibaar bu passé ñaari nit rek mënatoo koo téye bi xibaar bi information bi tasaaroo ba Abu Jahlin dégg ko mer ñëw gis Abbaas ne ko yéen na ñu ngi bëgg a yab nag yéen da ngeen a wax ne da ngeen a xam yonantu bu góor gëmuñu ko ngeen commencé na di wax da ngeen a xam ab yonantu bu jigéen muy Aatikatoog géntam gi yéen daal lii buñ toogee ay fan amut danañ jàpp ne famille arabe yëpp yéen a ci dàq kàcc loolu nag mer tamit ci ñoom Bani Abdul Mutalib waaye daal ñetteelu fan ba muy xew la ñu dégg génn góor muy dam-dam fekk Abu Sufyaan na ko yónni ne ko demal waa Màkka nga ne leen lu ñu yéex rek Muhammad ak sahabaam yi dal ci seen kaw alal ji dam-dam nag boo yónnee information seetal ko xoromu te mën a yokk kooka dem dagg ay yéreem ñaas boppam gaañ yu garaaw ñëw Màkka yuuxu ne leen seen njëgg ma yónnoon ko muy maanaam ne ko yow daal dama lay taxalat cuuraay rek yàgg jigéen ñi ñoo xem maanaam deretam xeeñ ko moom tamit ñoom ñëpp ñu départ Umayya ibnu Xalaf Uqbatu bun Abi Mu'ayt moo ko waxoon wax jooja
deretam xeeñ ko ñoom ñëpp ñu départ mu jigi ñu ne waaw ñun buñ demee ku ñuy baxee suñu dëkk bi yonentu mën naa ñëw féete ñu gannaaw nangu dëkk bi iblis melaw ku dëkk ba ni Kinaanata melaw Suraqatu bnu Maalik ne leen dem leen wa inni jaarun lakum maa leen ni garante wattul leen seen dëkk bi dara du ko laal dafa bëggoon ñu dem rek ñoom ñëpp ñu dee yi départ nañ yonentu bi génn na ñoom génn nañ rendez-vous ba nag mais fañ joxante rendez-vous mooy Badar place la ñii ne teen la ñii ne góor gi ko gas moo tuddoon Badar wax yu bari lañ ci wax waaye yàlla tudd na ko tuddee ko yawmu badrin dana ko tuddee yawmul furqaan lu ca mën a am daal yéeféer yëpp bañ leen seetee mat nañ junne nit à peu près ndax yoonu dafa laaj lu ñuy lekk par bis ñu ne fukki gëléem mu ne kon téeméeri nit ñu nekk benn gëléem mën na leen a suuf saxaaba yi boo leen seetee à peu près boo ci boolee yonent bi 314 lañ yonent bi ne kon nag yéenay xaddadul mursalina yi yéenay xaddadu taaluuta ba muy xeex ak jaaluuta yàlla nag def ñaari fas rek lañ am lu néewi ngànnaay néew ci lim waaye daal ci tënk keroog bañ xeexee ba pare yàlla may ñu rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom jaam juróom-ñaar fukk ña ca des daw ñun jullit ñi fukk ak ñeent rek lañ rey ci ñun xam nga ne loolu kon ndimbalal yàlla la di xare bi paasee nag mu des alal dañ fa jëlee alal ji dafa bëri lool léegi nag nu ñuy def alal ja xam nga alal moom fi ñu koy séddalee rek dënn yi jub xaalis fi ñu koy séddalee histoire am Omar ibnu Xattaab dafa daan wax ne fu ndox am alal am fa waaye fu alal am fitna dootu fa jugati waxaytu yujadul maalu waxaytu yujadul maau yujadul maalu waxaytu yujadul maalu tujadul fitnatu fu ndox am ku bëgg a développer réew fexeel ba nit ñi bay noor ak newex rek fu ndox am alal am fa fu alal am fitna dootu fa jugati di alal yi déwee nag ñoom nag kenn ku ci nekk nag ne ñun ñoo jël xalal ji muhaajiru nee na ñun ñoo jël xalal ji yéen lan saab du ngeen ci am dara ñu ne lu tax ñu ne ñii suñu alal lañ doon commercé kon alal ji kat ñu nangoo ki ñoom suñu alal lañ ñun ñëpp dañoo bàyyoon suñu alal ja Madina kon yéen du ngeen ci am dara waa lan saab ne leen yéen a ci dul am dara yéenay suñuy surga te wax dëgg yàlla ku sédd njaati nga séddaale nga surga kon yéen du ngeen ci am dara armée ba tamit sa xaaj bu njëkk bi ñooy waxambaane ñu ne ñun ñoo song ñoo rey noonu yi kon ñoo jël xalal ji yéen paa yi du ngeen ci am dara paa yi ne leen ñoo leen jox xalaat te ñoo leen protégé ñeen nañeen tamit beneen xaaj ba ne ñun ñoo doon garde yonantu bi te bu ñu reyoon yonantu bi rek xare bi jeex kon nga doon garde yonantu bi ne ñoo moom xalal ji waxambaane yi doon song ne ñoom ñoo moom alal ji paa yi yore woon drapeau yi di protégé ñu ne ñoo moom alal ji alal baaxut fu mu am fitna du fa jóg bi coow li bëree moo tax gis nga séddale alal yàlla mësul koo teg ci loxol yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kilifa bu day ne yonantu bi bu jëlee alal di ko séddale rek nit ñi ci seen xir ci bëgg alal dana am ñu ko mere ne waroon naa am lu ëpp lii dana am ñu taxaw ne ko kii warutoon a am wala kii warut moo mën a ëppale warumaa tolloog diw te loolu ku ko def ci sa xol jëmee ko ci yonantu bi da nga dem safara yàlla nag xéene ñu ñun ñëpp ñu dem aljana moo tax séddale alal bu taxawee yàllaay jël engagement jël maanaam engagement wu séddale génne ci yonantu ba ku mere yàlla nag foo jëm yokku ñaawaay moo tax gis nga ba miraas xawee nit ki deelee yàlla ne yow yonantu bi séddaloowuma la miraas boo ko séddalee rek bàyyi dana la mere mbaa yaay mere la mbaa doom mere la bàyyil man ma séddale ko waaye bu fekkoon ne yonantu bee séddale miraas ne bu doom amee bàyyi ak yaay ñooy xem kenn ku nekk 1/6 lay am yaay taxaw ne warumaa xem ak bàyyi maa ko ëmb di maa ko nàmpal bàyyi ne warumaa xem ak yaay maa ko ngoro ji woon doon ko dundal nekk fa di werante ba bañ yonantu mu indi loola fuñ jëm kon yàlla ne yow yonantu si nekku ci yuusikumullaahu fi awlaadikum man maay dénkaane moo tax yàlla ni mu ubbee aayaam miraas ak ni mu ko tëjee sëf lu borom xam-xam la mu ne jàng naa alquran ba mu jeex mais mosumaa gis yàlla ubbee ko benn aaya mosumaa gis mu tijjee ko benn aaya bi muy ubbi ismu jalaal la indi ne yuusikumullaahu man yàlla maay dénkaane lu ci seen yoon ba mu demee bay jeex mu ne wasiyatun minallaahi dénkaan la baaxee ko ci yàlla waaye gis nga tamit bi ñëw màng ne ñii ne ñooy séddoo yàlla ne sama yoon nekku ci man maay séddale yéen ñi waxoon ne yéen a koy séddoo sax nangu naa ko ci seen loxo jël naa alal ji teg ko ci sama loxo maag loxol sayyiduna Muhammad ñoo koy séddale ñu ñu neexee ne yasalunaka anil anfaal lu mu ca tey qul anfaalu lillaahi wa rasuulihi kon yéen moomatu leen ci dara léegi yonentooy séddale na ko neexee yonentu nag kon
yàlla nangu na mbir mi ci loxol ñu xeexi woon jël mbir ma teg ko ci loxoom teg ko ci loxo yontu ne ko séddalee na muy séddalee tamit de yàllaa koy jàng ci alquran ñu jàng ko ba bu leen neexut tamit duñ mën a wax yontu bi dara loola mooy lan wa'lamu anna ma ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusahu wa li rasuli loolu kon loo ca mënati mu ne kon mu alal ji mën a toll 1/5 bi yonent bi moo ko moom ci lay régler cas social yi ñu ko indil ku feebar ci amuloo ordonnance la lay jëndal ku xamee bor ci la lay fayal ñu ñëw di ko laaj dépense seen kër yi dara nekkut fa mu gàddu seen dépense yi néew bu dee amoo ñu nar laa jullee mooy fay say bor mooy kon benn xaaj ca juróomeel ba kon bu doon juróomi million yonentu bi moom benn million ba buy juróomi milliard yonentu bi moom benn milliard ba ñeenti milliards ya ca des nag yéen ñi xeexi woon mbaa ngeen nekkoon ci mbiram soldaar yi ba ci mbiram armée bi ba tax xeexu leen comme li daloon Seydina Ousmane nag ca Roqiyatu xa ñëwutoon Badar waaye terewut sédd nañ ko ñu yonentu bi yónni woon ñi rajo Abu Sufyaan yàlla dogal ñu réer ba ñuy ñëw fekk gaa yi xare ji sédd nañ leen ñooñu ñu boole leen yéen ñëpp ngeen xam ci amul kenn ku ci yëppale kenn booba nag la yonent bi xam jàmm léegi nag nañ doon séddalee alal jaam nañ ko war a séddalee moom lay jàngale si nii ne yasalunaka anil anfaal kon alal bu ko kilifa séddalee rek ñu saaga ko moo tax yow kilifa goo mën a doon buñ la joxee alal ne demal nga séddale seetal ku maandu ci sa njaboot nga ne ko demal nga ngeen séddale ko bu ëllëgee bu ñu waxee nga ne man kat séddale ko ma woo naa leen yéen ñëpp ba ngeen ñëw man leex ne kan moo leen doy nga ne diw lii lañ ma jox ñu ngi nii dem leen ngeen séddoo ko waaye bis boo ko jëlee di ko séddale koo mën a doon gaa yi saaga la waaw mënoo ci dara gaa yi seen ngëm-ngëm yi li muy bëri bëri xaalis bokku ci waaw xaalis bu feeñoo da nga xam ne kenn gëmu la waaw xaalis rek la nit ñi gëm moom lay wax ne bisimilah yi moom nag comme suratul anfaal a ngóog aaya la yoo xam ne ma nga wàcc Madina aaya la yoo xam ne boo ko seetee aayaam yi dañoo wax ne juróom-ñaar fukki aaya la ak ñii ne juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom benn moom lay doon moom saar wi loolu la ëmb ci ay aaya su ko defee nag moom saar wi gannaaw bi mu ëmbee loolu tamit ci ay aaya muy 195 la ëmb ci ay aaya boo jëlee saar wi tabaarakallaahu baatam yi tamit dana mat maanaam junney baat ak téeméer ak juróom fukk léegi nag boo ma toppee ma firil la ko moom nag saar wi sax guddul noonu moo tax mu ne yasalunaka danañu laaj la yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anil anfaali ci mbiram màng mi tuddee nañ ko anfaal muy jamu naflin muy ndollal xul wax leen ne al anfaalu màng mi lillaahi nangu naa ko ci seen loxo yéen ñëpp teg ko ci loxool lillaahi mu ñeel yàlla wa rasuuli ak yonantu bi yàlla nag lam amoon jox na ko yonantu bi yéen seen yoon nekkatu ci kon nag fattaqu na ngeen ragal laaha yàlla ci jëfee ndigalam yi ak baxi tereem yi wa aslihoo na ngeen xéwénal zaata baynikum jëmmi seen diggante wa atiixoo na ngeen topp laaha yàlla wa rasooloo ak yonantum bi ci lim leen di digal in kuntum dem nekk ngeen mu meen di way gëm ñi gëm nuñ mel mu ne ina mal mu nal la daal way gëm ña allazina mooy gaa yi nga xam ne ida zukkira ndéem tuddeef na laahu yàlla wajilat jàq xulubuhum seen xol ya wa ida tulliyat ndéem jàngeef na alayhim ci ñoom ayaatuhoo aaya yàlla yi zaadatuhum dana dolli leen aaya yàlla yi dolli imaanan ak ngëm aaya yi mënta dolli kenn ngëm majaas la yàlla lay dollee ngëm jaaree ko ci aaya yi wa yatawakkaluna danañu sax dàkk di wakiilu ala rabbim seen borom ñu gëm ña ñooy ñan mu ne alazina mooy ña nga xam ne yuqiimuun danañu sax dàkk di taxawal salaata julli wa yunfiquuna danañu dundale mimmaa razaqnaahum ci li leen wërsëgal ulaayka yooye gaay hum ñoom al mum ñooma di way gëm ña xaqan ca dëgg-dëgg lahum aji nekk la ñaan leen darajaatun ay daraja inda rabbihim fa seen borom wa maxfiratun ak njéggal wa risqun ak wërsëg karimun gu tedd kon lii mooy melaw ñu gëm kon loolu leer na naf lu baangoog muy anfaal bi yàlla wan leen ne yéen waa lansaar moomu leen muhaajire yi moomu leen yéen sabab yi moomu leen ko yéen suyoox yi moomu leen ko yéen ña doon dàkku yonantu bi moomu leen ko
benn maanaam 1/5 bi la yonantu bi moom la ca def da leen koy séddale yéen ñëpp ngeen xem ca kenn du sañ a xasati yonantu bi kenn du ko sañ a saaga sallallahu alayhi wa sallam bi dem safara ndax lii yàllaa ko séddaleel boppam yàlla di ko tofal ne ko keroog ba nga leen waxee na dem leen nañ dem pour xare ji nañu sibee woon a dem ci xare ji noonu la seen bakkan yi sibee ni nga séddalee màng mi ni nga ko joxee gënalul leen waaye dañ caa mënul dara xalal dafa doy waar fekk ba xare bi xew bi yonent bi digalee na nañ dem gàttandu ji njëgg ma yàlla xamal ko ne nag danaa la jox kenn ci ñaari taifa yi ihda taifa tey ni moom fekk nga am ci benn mooy da nga jot ci njëgg mi mbaa nga jot ci maanaam xiir bi mbaa nafiir bi abu jahlin moo leen jiite xiir bi abu sufyaan moo leen jiite buñ ne xiir nag mooy njëgg ma mooy alal ja nafiir mooy soldaar yi muy armée yéeféer yi abu jahlin jiite leen benn nga jot ci bakkan yi mbaa nga jot ci alal ji yonent bi dajale ay sahabaam mu ne leen waaw léegi dama leen di laaj yàlla de doyal na ma ci ñaar yi benn danaa jot ci alal ji mbaa ma jot ci bakkani xéeféer yi yéen nag ñaar yi bu leen ci gënal ñoom ñëpp ñu ne ko xalal ji ñu gënal da yow yonent bi ndax dañoo ñàkk te alal ji amul benn dansé dañ koy jël rek dem faje suñu soxla xeexuñu kenn du dee mu ne leen alal ji moom raw na yàlla xamal na ma ne Abu Sufyaan raw na mënatuñ koo dabati loolu moom fee kon nag nafiir bi moo ci def ñu ne ko daal yow yonent bi alal ji yonent bi waxaat ko ñu ne ko mu ne leen alal ji raw na ñu ne ko yow yonent bi alal ji alal dafa doy waar ba muy ñett yoon yonent bi sax xawoon naa découraté mu ne waaw lu ngeen may junji Aboubacar Omar lu ngeen wax ñu ne ko daal loo ñu digal ñu def ko bëggut a dégg loolu de mu laaj waa Lansaar Ubaada ibnu Saamit ndeysaanam Saad ibnu Ubaada kon ne ko yow yonantu bi daal digal loo digle ñu def ko boo ñu digaloo ñu dem ba barku Ximaat ca Éthiopie dem xeexi tamit ñu dem ba barku Ximaat ca Éthiopie dem xeexi ñun bokkuñoo banu Israil lañ waxoon Muusa ak Haaruna ñun duñ la ko wax ne muy fashab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaacidun ñun dañuy wax ne fashab anta wa rabbuka maanaam fa qaatila inna maakuma muqaatilun ñun dañuy xeexan ak yow demal fa loolu ñu digal ñu def ci la yonent bi ne door a kontaan nag xolam sedd mu ne kon nag li fi sës mooy xeex yi parce que xeex boo xam ne yow préparé wuloo ko da ngay la génn rek par exemple mi ngi mel ni ñoo xam ne tey dañoo génnoon boo ko doon misaal kenn ku ci nekk ñu sañse ne dañuy dem xew dafa am suñ men benn xarit buy ngénte mbaa muy céetale ñun ñëpp ñu sañse jëm ca xew ba ci kanam ñu ne waaw nag da nga fii ngeen di jaaree nag dem tool kenn du dellu këram kenn dana wax ne man préparé wu moon dem tool bi nag parce que dafay xaw a doy waar yonent bi ne fii ngeen di jaar dem xare ji amul dëppaat kenn préparé wul ko yóbbu moo tax amuñu ngànnaay du ay armée jaasi yu néew lañ am waxuma la ay xeej ñaari fas lañ am ñii dañuy war ñii di toggoo amuñu dara jëlam yu néew ñu ne ko yonent bi foog ñu delluwaat kër ga ñun bàttalewuñ sax dépense bàyyiwuñ dara ca kër ga te yàlla xamoon na ne xare bi ci boppam buñ ko waajoon rek du am ci mbetteel rek la mën a am sotti parce que yàlla moom topp ko ci programme am kenn la waaye bu toogoo ñu ne xare bi samedi bii ñëw lay jox balaa booba ñu bëri danañ provoqué ko ay ngànt man seeka sama jabara feebar kii ne man sama tool yi nangam doo ca man dara waaye ana ñeen dañu ne dem rek amatul arrière jeex na dem rek ñoom ñëpp seen bakkan yi presque sib xeex fu mu laaj rek ñu ne nangam ñu départ pexe amatul ñu dem nag puus beeñ bi sonn yàlla bëgg leen a oyofal ñi mel ni ku gémmantu biñ gémmantoo tëdd rek ñoom ñëpp ñu nelaw booba yeggaguñ nag ci armée ba yeggaguñ ci xeex bi ñu nelawee rek gént mel na kuy sëy kenn ku ci nekk daanaka mën yu génn ci yow léegi nag ñu yore sabe yàlla ji taw ñu sangu janaba nag door a am nag maanaam force ndax xam nga nit ki su fekkee dafa jógee koo ci nelaw jaalal bi ko jógee koo ci gént jaalal bi ko sangu dafay am beneen sawarte ci yaramam noonu la leen yàlla préparé tamit terrain bi ñu war a xeex parce que yónni nit ñi ba fu ñu war a nekkal fu ñu war a placé ca wàllu ndox ma
terrain ba ni mel ni ko yàlla préparé mooy taw ca parce que suufu beeñ boo ciy xeex te taamuloo ko mën ngaa sorox mbaa nga fakkastalu mbaa beeñ bi téye sa tànk yi mais bu xasee taw dafay dëgër kon yàlla préparé na seen jëmm yi mais en même temps préparé na terrain ba mais léegi xeex yi rek départ nañ yàlla dogal na nag léegi xeex mënta ñàkk songoo nañ ci tënk wax naa la rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp nañ ci ñoom jaam juróom-ñaar fukk ña ca des daw ñoom nag fukk ak ñeent rek lañ rey ci ñun alal ja bëri lool xare ba nag day sàndaal lañ doon bañ yàlla xam ne jox na leen ñaar yëpp ba ñuy dem képp ku doxoon ba ngay ñib si da ngaa war képp ku rafle woon amoo yëre yoo sol ba ngay ñëw da ngaa woddu ba ëmb ngir alal fa la saxaaba yi déparé sax ñoom ñëpp presque nekk ay millionnaire yonent bi ñëw rek songu jàkkaam ja Madinatul Munawwara di diina ji am na dara ñu commencé rëdd jàkkaam ja ñu commencé tabax mu jëm kaw saxaaba yi kenn ku nekk nag yor dara am départ est-ce que bu lii amutoon loolu dana mën a xam moo tax kon sa kilifa la muy gis ba digal la yow mooma gisuloo ko kon topp ko ca rek jàmm rek nga ci xamee ab xéewal kon nag loolu lay wax nag mu ne gaa yi nag siboon nañ génn gi de comme niñ sibee ni nga séddalee màng mi noonu lañ sibee ba nga leen nañ leen génn dem xare ci moom lay wax si ni kama axrajaka dafa fa xasafee lu bëri nag dafa nekkoon mooy sib nañ ñoom de màng mi kama axrajaka comme niñ sibee ba mu la génnee rabbu ko sa borom min baytika ci sa néeg bi keroog ni Aïcha la ayewoon bil xaq ci dëgg wa inna fariqan naka kuréel mais mënuñ ci way gëm ñi la kaarihoona way sib lañ xare bi yu jaat noonu naka ñu ngi daggi sante yow bil xaq ci dëgg bax da maata bay na gannaaw bi nga xam ne biir na ci ñoom waaye nag biir na ci yàlla ka annama yu faaqulu daf leen def na màng leen ilal mawti jëmee leen ci dee woon fekk ñoom yanzuru nañu ngay xool deega ku jëm ci dee nga koy bamax muy dëpp ni mu sibee dee gi ba nga leen wooyee na ñëw leen ngeen dem ci xare bi noonu lañ sibee xare bi kenn bëggut a dem yonent bi nag yàlla dëxal na ma ñaar yu benn dañ jot ci bakkan yi wala ñu jot ci alal ji te booba yonent bi jot ci bakkan yi moo ko gënal ndax lislaam yëkkatiku waaye booba julli gaaye nekk ca gannaawam jot ci alal ji moo leen gënal ngir mën a faj seen soxla yi régler seen situation yi léegi nag yàlla ne man alal ji ma gënal ndax damaa bëgg a fu dund gi xéeféer yi yëkkati dëgg ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg moo tax mu ne nag man dëxal naa leen kenn ci ñaari kuréel yi léegi nag ñoom ñu ne ko daal ñun li ñu gënal daal ana gayra zaati shawkati moo ñu gënal mooy li nga xam ne daal taayifa bi nga xam ne amul benn dansé te mooy ayir ba moom lañ bëgg moo tax mu ne wa fàttalikul id yaidukum ba mu ne ni dëxal laahu yàlla ihda taayifatayni kenn ca ñaari kuréel muy ayir bi mbaa nafir bi ne annaha naka moom làkkum ñeexal na leen wa tawadduuna yéen a ngi njéeju ne anna gayra zaati shawkati naka daal maanaam marchandise mi nga xam ne amul jëg te mooy ayir bi takkoon dana nekk làkkub ñeexal leen wa yuru dafa namu laahu yàlla moom an yu xeq mu dëggal xaqa dëgg bi kalimaati yi ci dëxalam wa yaqtaxoo mu dagg daabiral kaafiriina gannaawu xéeféer yi li ñu xeq ngir na dëggal xal xaqa dëgg wa yubtila mu neenal albaatila neen walaw kariha doonte sib na ko mujrimuuna kàccoo yi man lii laa bëgg man yàlla tam dëgg mënta dëgg lu dul ñu rey xéeféer yi ñu rey leen seen ponkal yépp keroog ci xareeb Badar lañ deexee su ko defee tamit l'islam yëkkati koo ca ak raayaam ja mooy dara mooy xare bi ëpp victoire ci l'islam mooy xare bi nga xam ne ci la ñëpp ragalee sahabaay yonantu bi ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam foogoon nañ ne moom du génn mukk di xeexi loolu lañ jàppoon léegi nag bu mbir mi tàngee yonantu bi gaa yi ne ko xam nga ne suñu lim bii mënul dékku gaa yi ñooñu ëpp lim ñooñu ëpp ngànnaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan keroog la ne yow yàlla kuréel bii rek nga dese ci kaw suuf 314 yi ñu lay jaamu cey boo leen baxee bañ rey leen dootoo amati ko la jaamootu ci kaw suuf moo tax fa ñun 313 yooyu ñoo ñu sowe tey bañ nekk jullit waaye bu taxutoon ak ñoom ñun ñëpp ay xéeféer la ñu doon yonantu bi di ñaan ba làmbaayam gën tegoon ca mbaggam yu tedd ya daanu Aboubacar forol ko ajaat ko ci kaw mbaggam mi ne ko waay Aboubacar waay yow Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na sa xel dal sa ñaan gi yàlla du ko gàntu mukk ci la yonantu bi nag sama borom dëxal ko ne ko danaa la jox 5,000 soldaar yoo xam ne malaaka la ñuy doon malaaka ku mën a xeex ak moom
ñu toog rek Jibril deret ànd ak ñaari julley malaaka foofa la malaaka mos a wàccee di xeex mos ta xam ci xeer yi jiitu woon yonent bi rek moo mos a am armée malaaka wàcce di ko xeexle ñu toog ne deret Mikaayil wàcc ànd ak junne ñu toogaat Israfil wàcc ànd ak junne ñu toogaat malakal mawti Asrail wàcc ànd ak junne moo tax juróomi junne malaaka ñu mën leen a dekk moo tax da ngay toog gis benn xéefee rek bu daanu te da jullit ñu wër na ni kenn reyu ko malaaka yi nag yàlla ne dóor leen ci seen doq yi dóor leen ci seen i baaraam yi xam nga dóoru baaraam dafa gaaw a métti te buñ daggee say baaraam dootoo mën téeti sa armée fadribu fawqal a'naaqi wadribu minhum kulla banaanin dàq leen baaraam yeeg doq yi rek boo bëggee gañe sa noon ngay xeex ak moom maanaam fexeel ba damu baaraam ya mbaa nga dangu loosoo soo ko defee rek gañe ko moo tax gaa yi xeexkat yi di mën a kuttu yooyu ñu daan def ci daara ja koy xeex ak mu kuttu la dara nga ci mënut su ko defee kon nag yooyu yëpp mooy fadribu fawqal a'naaqi rek foofu la gaa yi jaaree ba gañe leen malaaka yi di leen rey léeg-léeg nga gis ku dee koo xam ne kenn reyu ko benn dit reyu ko nag moom lay wax ci bii léegi nag dana am bi xamsati alaafin am na moom lay wax ci nii moo tax sama borom ne maanaam fàttalikul istastaxiisuuna waxtu wa nga xam ne yéen a ngi xettaliku rabbukum ci seen borom nag ñaan làkkum ñaan leen ne am nii naka man mu middukum aji tëbb laa leen bi alfin ci junne minal malaayikat ci malaaka yi junne njëkk a wàcc ànd ak Mikaayil murdafii la ñoo xam ne dañoo toftaloo wa maa ja'alahu defu ko laahu yàlla illaa busraa lu dul feeñal mbégte wali tatma inna ngir na dal bi ci ndimbalam xuluubukum seen xol yi ngeen xam ne wa man nasru den ndimbal ilaa min indillaahi lu dum bàyyi ko ci yàlla inna laaha naka yàlla asiisun ko not la ci nguuram hakiimun ko xereña la fàttali ko leen tamit bare yàlla préparé seen jëmm yi ak terrain ba idi yuxsikum ba waxtu nga xam ne ngi leen di dikkal nu'aasu ak ngëmmentu amana fan ngir kooni te minu ku bàyyi ko ca moom wa yunazzilu mu wàcce alaykum ci yéen mina samaa'i ci niir yi maa an taw li yutahhirakum ngir na laabal leen bihi ci ndox moomu gannaaw ba ngeen amee janaba wa yuthiba mu demee an ko walis leen rijsa shayaatini pexeem saytaane muy ak jalam wali yarabita ngir na xool ngir na yeew ala qulubikum seen xol yi ngeen ànd wa yusabbita ngir na dëgëral bihi ci moom aqdaama ndëggu yi yépp a ko yàllay def fàttali ko leen tamit is yuuxi ba muy waxyu rabbu ko sa borom ilal malaayika jëm ci malaaka yi ne anni naka man maakum ànd naag yéen ci ndimbal fa sabbitoo na ngeen dëgëral la fi na ña nga xam ne amanoo gëm nañ sa ulqi danaa sànni fii qulubi la ci xoli gaa yi nga xam ne kafaroo yi dinañ ar ruux ba ak tiitaange fadriboo dóor leen fawqa a'naaqi ca kaw doq ya wadriboo dóor leen ñu mën ngeen ko la banaan bépp baaraam zalika mbugal moom ma def bi annum ci sababu naka ñoom saaqu dañoo wuute laaha yàlla wa rasuloo ak yonent bi te wa man yusaaqi képp koo xam ne wuute na laaha yàlla wa rasul ak yonent bi fa inna laa naka yàlla shadidul iqaabi ku tar la mu mbugal kon lii la yàlla jaar ak ñoom préparé na seen jëmm ya préparé seen terrain ba jàllar bi ko tamit préparé leen ngeen war a xeex ak mooy sa ulqi fi qulubikum ru'ba mooy sànni njàqare ci seen xol yi yow booy xeex ak ku la ragal su boobaa wax dëgg yàlla duma ko day yomb ki ngay xeex ak moom fitam yi toogut yooyu yëpp nag la leen yàlla préparé ñu door a nag dem xeex yi xam naa ci kartanal yàlla bu ñu fi yàlla indee suba rek ñu wax nag leen doon yàlla yu mbugalee ak la ca aju yooyu nag xam naa suba ci waxtu wi lay doon insha allahu lépp lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir yàlla xiir ñu ci boppam def ñu dëgg dëgg jullit may ñu mujj gu rafet ci barkeb sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag dañoo am gan gu tedd tabarakallahu al ustaas al alim al allaama docteur al ustaas Madiama Ka nga xam ne teesu doctorat xam bi nga ko def ci góor ak yàlla gu tedd ga maam Khalifa Niass ci la ko bind présenté na doctorat xam ba pare fële ci Maroc xam naa balaa yàgg rek dana génn insha allahu yàlla na yàlla dogal balaa gàmmu gee jot rek suñ gàmmu gi le 21 mai balaa jot insha allahu mu mën a génn ñi mën a présenté teesu doctorat am boobu ci moom xale yu bari tamit ci université ñu ngi bind ci maam Khalifa te seen professeurs yañ nekk ñoo leen ci xiirtal ndax nit ñi mën a jëriñoo mbindam liñ ciy jot ci ay nit ñu ñëw di gëstu kenn xamut ni ñu toll kon nag tabaarakallaahu Oustaz Madiama Ka yéen a ngi koy dégg ci rajo bi ci waajal tafsir bi tey mooy suñu gan yal na yàlla jàppale ko muy borom xam-xam bu baax tabaarakallaahu al imam Mouhamed Lamine Ndiaye bàyyi ko ba Kuccey
bokku ci ilimaan yi jiite jumaa jooja tabaarakallaahu suñu rakk Cheikh Mouhamadul Hafiz am ci yéene ju rafet waajuram gu tedd wa Seydi Mouhamadul Amin moo jiitu woon ci jumaa ji yëkkati alalam def ko ci waaye tamit moom loola waajuram sosoon fas na yéene tamit def ci li ko ci yàlla man loo yàlla na yàlla mottali yéeneem ak bëgg-bëggam tamit mi ngi fii ci jotaay bi al Oustaz Mouhamed Ndiaye miin ngeen ko ci tànta yi di borom xam-xam tabaarakallaahu di ku baax moom tamit di ko oyof liggéeyam rafet lool ci liggéey bi yàlla na ko yàlla jàppale moom tamit bu baax ngeen miin Alioune Faye miin ngeen ko tabaarakallaahu moom tamit jotaay bi ancien douane la di borom xam-xam di ku baax moom tamit tabaarakallaahu bëgg borom xam-xam yi at mu jot muy ànd ak douane bi dem Makka moom tamit mi ngi fi Talla suñ mbokk mi alaaji Talla mu ngo bàyyi ko ba kër Saawili moom tamit mi ngi fii ci jotaay bi tabaarakallaahu Omar Darame bàyyi ko ba Busra moom tamit dañ commencé tafsir bi ba léegi mi ngi fii Maham Ahmed Ñang moom tamit daal di ñëw at mu weer wu dee mu ñëw bàyyam Oustaz Barham Ñang mi yore woon daara di nekkoon borom xam-xam jël dundam lépp jeexal ko ci jàngale ñoom ñëpp tey ñu ngi ci jotaay bi ñu ngi may jox Mouhamed Bilal Dia moom tamit mi ngi fi nekk meeru Kër Massar moom tamit tabaarakallaahu ñu ngi koy sant ci gërëm ci oyof gi mu oyof tamit ñëw fekk ci jotaay bi yàlla na la yàlla jàppale ca mairie ba lépp loo fa bëgg tamit yàlla defal la ko ba defal la ci loo xam ne lu kawe sa njort la yàlla na yàlla dimbale alquran dimbale ñooñu alquran defal ñu tawfiq ak taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu